bëreel nga daan barki Serigne Saliou Mbacke bis bii nii dafa am fu mu lay yóbbu. bilaay te da nga ko war a gagné. voilà te nag xam nga kenn du la wax lépp mënoo nekk ak say morom ci quartier bi. gënuñu la nekk jàmbaar nga nekk ci temps bi kenn gënu la fee nekk jàmbaar xam nga ngay seetaan yenn combat yi di la rëcc booy bu ndaw nga amul benn combat bu la war a rëcc. say morom ngay bëreel. ñii ngay bëreel ñoo la sut ci làmb fuuf te da nga leen fay fekk di bëreeg ñoom. dëgg la dëgg la voilà defal fulla ak fayda li na ci yow gars yi xam nañ ko de doo ragal te da ngay bëre te mën nga xeex am nga fulla ak fayda appliqué ko mu jeex te wóor na Serigne Saliou Mbacke boo ko dëggalee doo bëre 5 minutes te daanoo dem sa yoon. voilà dafa bis yoo xam ne nag yaa koy gañal sa bopp. voilà da nga am ci loo jugee te billaay wallaay na la ko dee jaral bul ci delluwaat ndax moo la ciy jëkk te di nga ko am barke seen Fall. gars yi mooy loolu de. nekk gaa nga sax yow xam nga sax li may wax. warenka la barke sëñ Fall amul xalaat de amul xalaat barke sëñ Fall dañ koy jëli wóor na sëñ Fall loolu jàmm si yow ndam rek jaajëf waay waaw sama gars yi ndam rek barke sëñ Fall booy warenka rek ñu dem booy warenka rek ñu dem barke sëñ Fall soo ko ngi nii di ko def ko waaw leer na ne nañ dem jëli ju ko rek barke sëñ Fall barke sëñ Bamba soo ko Pikine instant yi dafa soxla jamono ji soxla dañ koy jëli laa boo gisee ni tingee booy nii sax nga xam ne mooy loolu dëgg la xam nañ sax non xam nañ ñoo xam nañ leen war barke sëñ Fall waaw xam nañ lu leen di xaar bu baax Pikine soxla nañ ko barke sëñ Fall mais jàmm si yow yàlla muy yàlla may ndam yàlla nañu may ndam si kàttanu yàlla bëggee aca waranka ñoo ko faaw aca booy waranka rek ñu dem boo jógee dëkk jóg te Pikine instant yi dañoo soxla te yéen rek a mën a leeral làpp yi ndeysaan làmb ji moom ngeen koy bëreel Pokola ndeysaan booy waranka rek ñu dem barki sëñ Fall soo ko ngi nii di ko def ko waaw leer na ne nañ dem jëli ju ko rek barki sëñ Fall barke sëñ Bamba soo ko Pikine instant yi dafa soxla jamono ji soxla dañ koy jëli laa boo gisee ni tingee booy nii sax nga xam ne mooy loolu dëgg la xam nañ sax non xam nañ ñoo xam nañ leen war barki sëñ Fall waaw xam nañ lu leen di xaar bu baax Pikine soxla nañ ko barki sëñ Fall mais jàmm si yow yàlla muy yàlla may ndam yàlla nañu may ndam si kàttanu yàlla bëggee aca waranka ñoo ko faaw bëreel nga daan barki Serigne Saliou Mbacke bis bii nii dafa am fu mu lay yóbbu. bilaay te da nga ko war a gagné. voilà te nag xam nga kenn du la wax lépp mënoo nekk ak say morom ci quartier bi. gënuñu la nekk jàmbaar nga nekk ci temps bi kenn gënu la fee nekk jàmbaar xam nga ngay seetaan yenn combat yi di la rëcc booy bu ndaw nga amul benn combat bu la war a rëcc. say morom ngay bëreel. ñii ngay bëreel ñoo la sut ci làmb fuuf te da nga leen fay fekk di bëreeg ñoom. dëgg la voilà defal fulla ak fayda li na ci yow gars yi xam nañ ko de doo ragal te da ngay bëre te mën nga xeex am nga fulla ak fayda appliqué ko mu jeex te wóor na Serigne Saliou Mbacke boo ko dëggalee doo bëre 5 minutes te daanoo dem sa yoon. voilà dafa bis yoo xam ne nag yaa koy gañal sa bopp. voilà da nga am ci loo jugee te billaay wallaay na la ko dee jaral bul ci delluwaat ndax moo la ciy jëkk te di nga ko am barke seen Fall. gars yi mooy loolu de. nekk gaa nga sax yow xam nga sax li may wax. warenka la barke sëñ Fall amul xalaat de amul xalaat barke sëñ Fall dañ koy jëli wóor na sëñ Fall loolu jàmm si yow ndam rek jaajëf waay waaw sama gars yi ndam rek barke sëñ Fall aca booy waranka rek ñu dem boo jógee dëkk jóg te Pikine instant yi dañoo soxla te yéen rek a mën a leeral làpp yi ndeysaan làmb ji moom ngeen koy bëreel Pokola ndeysaan